mat na bàyyi ci réew. Olof Njaay dafa wax ne. sayu matt boo xamoon fa muy mujj bu rombee ab doom da koy sukkal. dégg nga Wolof Njaay di wax ni. salaax bukki bët bunt bant luqi bëtam. ngaaxi tukkal kenn du ko perngalal mboccoor. Wolof Njaay da ne jaay ne gàmb loxo du ko génne. yar sab xottiku guddal sa góoñ la. Wolof Njaay dafa ne. sëf bu dëkkee loxo jëg jëm. Wolof Njaay day wax ne ñabuk àddina du të jërul yoonu torboo àttanul. ku nu rafaatale jàkka faat waxtu waru la. Wolof Njaay dafa wax ne ku ñulug sa borom kër yekk sa doom. Wolof Njaay dafa wax ne xadd mi ngi bëree ko taw te kiy seelu yëgu. waxi wolof. xadd mi ngi bëree ko taw te kiy seelu yëgu ko. Wolof Njaay dani déggu poot ñàkk xam yaa cay naan. foto tàggalul mbaam ak nopp ya. jataŋ doo fóot mu xeeñ mbeexte. gëléem de sukkal nay ngaax waaye ragalu ko. benn ab nen mëneesu ci amu pëdd am cib cuuj. waaw Wolof Njaay dani nga sumpuloo bu la ci yoree goj dangaa weesu reen ba. waaw Wolof Njaay nee na daan bu naqaree gunge du ko defar. Wolof Njaay nee na deretu bopp du mooy mbagu borom. Wolof Njaay day faral di wax garabug àddina bu meññee bul wat bul gësam négal ba mu tàddi nga far. kiwal du tëb doom ja bët. judd bu mu jëbbat la boo ñëwee dee tuut di pas-pas. yalwaan ku ci watoo xaaj boobu da ngaa weesu mastata. kuy gumee doo xool jaag ya ci tool ya. 7h15 ba 8h ngeen di ci ànd ak Abdou Lahad Sall. suñu cosaan ñu war ko sàmm ba du réer. suñu kàllaama doon suñu ngànnaay ñu war ko waggar ba du naax saay. waxi wolof démission bu ñuy waxtaane kàllaama Kocc Barma. ay léebu ak ay baat yu Wolof Njaay yàgg a wax ngir misaal ab mbir wala mu joxe tegtal. ci cosaan ci kàllaama la mag ñi daan yare seeni xale. benn kàddu bu ñu ko mësa yëkkati mbooloo mën nañ ci jàngi jot ci ay tegtal. kon mbokk yi Abdou Lahad Sall mu ngi leen di ubbi bunt bi bés bu jot lay doon altine ba samedi 7h15 ba 8h ngeen mën a ànd ak moom ci téléphone bi ci 33 976 0909 33 976 0909 waxi wolof ci UCAB FM rajo université Cheikh Ahmadou Bamba émission bi bu ko kenn wuute.